ndeysaan yàlla ñu bàyyi loolu Alis Kese le 6 la war a bëre Liss bu ndaw rek la ñuy toog bu ndaw baa ngi noonu ndeysaan Liss bu ndaw rek la ñuy toog
sama yaay ji kontaan nañ ci yow dafa mel ni yëppante bu mu bëgg jàllale benn message bi nga xamante ne suñu yaay ji moom la. maire bi dafa seede lu daw yaram gars yi maire bi nee na Liss am na yar respecté na xale yi respecté na mag yi nee na dafa bàyyi lépp ñëw ci këram mu nekk ak moom jàppee ko ni yaay jàppee ko ni baay def ko yaay def ko baay barki Serigne Bamba nee na respecté ko lool bàyyi lépp ne lépp moom la kii la yaay la boppam moom la ndey la boppam waaye loolu ku sa xool seet daa ci leen ma nii waay xam nga ne nii yëppul ñoom di la seedeel noonu waaye Liss bu ndaw ku bëgg Liss daa ci leen waaw léegi nag damaa bëgg léegi na ñëpp toog ñi nga xamante ne duñu bër damaa bëgg ngeen arrière ñi nekk ci ginnaaw mën a gis bu ko defee Liss bu ndaw fecc lu mu dafa répété du nekk nii ci ginnaaw Bébé Sarr sama rakk ji Ado nouveau marié Walam Sarr yaa ngi ci ginnaaw lu ñu répété ñu wane ko fii na fecc lu daw yaram fecc lu neex yow nekkal foofu
waa Jaksa waa Diamaguène àddina nii la ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp nañuy demalante maa ngi ma ñëw nañ ko di bëre ñu demalante bu nuu di dem ñu demalante bu Liss Ndiago bu mag di bëre ñu demalante bu Siteu di bëre ñu demalante bu Elzo di bëre ñu demalante fii ñun ñëpp ñoo far ndax mbooloo mooy doole affaire yi du gox affaire yi dëkk la Lamsar booloo Jaksa Diamaguène Sicap Mbao lépp benn la non tey la tey ata jiram léegi ku nekkul mbër dama bëgg nga toog nga may ñi nga xamante ne ñoo répété di fecc nii affaire yi nii la dellu sakku ñaan di ñaan Yàlla mu nangul ñu lépp lu ko ñaan Sénégal di réew jàmm la liggéey leen ci bay coow li bay xiroon di bay ngaayo be
ndax doom ba sax ci son la bokk jërëjëf su baaxee ñu dem waaw jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñi nga am ngeen te kontaan te bëgg leen dégg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb nee naa la tey open press la Liss bu Ndaw doomu Jàmmagën doomu Jaksaaw moom moo nu woo tey fii doomu Lamsar ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ne mooy am le 6 juillet fële ci arène nationale Ibulaay production moom moo nu fay woo grand combat bi di dox ci diggante Dame Sène ak ki nga xamante ni mooy Pambay waaye xale bii di phénomène war cee bëre kan lay bëreel muy bëre ki nga xamante ni mooy Fils d'Aldo bu Kër Massar moom it mi ngi nekk école de lutte Boy Sey numéro 2 Fils d'Aldo nag dafa ni ma Jege Star boo demee neel waa Jàmmagën ay tapet lañ ay tapet ngeen. ok kon Jàmmagën ay tapet moo fi ne ba loolu yëngu bëggoon. waaye li gën a doy waar mooy xale bii phénomène la da ko làmb bàyyi xel. open press bii mbër def na 10 ans ci làmb te amu ko mu woote ay mbokkam ay xaritam ikiréem école de lutte yi ko wër yëpp daal di ñëw jàppale si ko daal di koy dooleel. loola lay wane ni tey soo góorgóorloo mun ngaa def lu nekk lu jëm ci wàllu làmb waaye ñoo ngi lay nuyu di am mbégte ci open press bi ba tax na tey ñu daal di teew ñëw couvrir la waaye loo ci mënti dégg Fils d'Aldo nga amal affaire mbër muy na. waa ginnaaw ma sant yàlla di julli seen début bu sant samay ñaari waajur waaw di bëggee Bollé TV maa ngi di bëggee waa Jàmmagën ñëpp bàyyi ma kenn Jàmmagën Lansar soo bëggee Jàmmagën la bëgg nga Lansar n'est-ce pas waaw ginnaaw loolu nag maa ngi bëggee waa Campenal ak waa Pese maa ngi di bëggee bàyyi ma kenn waaw. tey nga def open press say mbokk say xarit ñëpp daal di teew nga def mobilisation bu am solo soo gisee lii sa yaram tàng lan nga yëg. non xam nga rek deret bi Jàmmagën mooy sot waaw ñun moom ay xale lañ quoi yëngu si làmb waaw képp ku yëngu si làmb ñaa nga yàlla am ñu la doole jàppale la waaye nag Abdou Yëngu am na combat Abdou Yëngu am na combat lu kañ sax le 18 août waaw maa ngi bëgg ñoom ñëpp doomu jàmm ñu ma dooleel ñoom Boloré Mbère Thiané sama yaay ndeysaan Père Galaye Mahali Mbeng ñëpp maa ngi di bëgg Ousseynou waaw ñëpp maa ngi di bëgg bàyyi ma kenn. lan ngay waajee ndax sa adversaire bu ñu xoolee ci wàllu renom dafa mel ni moom moo la sut muy Fils d'Aldo mu jóge ci defet dama Jege Star gaynde mer la fanaanoo du yow yaa koy tere am ndam ci arène nationale samedi inshallah. waaw na ñëw rek ma ñëwaat ko defet le 6 inshallah. maa ko mën doole maa ko mën aller de tour. mais xale boobu est-ce que xam nga ni ñoom Boy Sey numéro 2 lay kontaanal. Boy Sey laa soxla nag Boy Sey laa soxla. gis naa la si démonstration yi ngay def sato une deux esquisse retrait dafa mel ni combat bi da nga ci bëgg a xeex. sauf combat damay xeex xanaa déggoo moom man la borom mosul bu waaw moom borom daal la. yaa ko wax xees mu daal xefee nga dóor ko mu daal. kan waay kan. mais dafa mel ni sa turandoo dafa dóor sos mu daanu looloo tax nga bëgg a ñëw dóor Fils d'Aldo mu daanu. saanal lamb ji gis ma ko jox lii. Liss moo la ko jox ah li nga takkoon ba muy dóor sos mu daanu ko. su bëree gaa ma ko bëree xeex ma jóg ko. maa yàkkam bi yaa ngi dégg billahi wallahi taala mais ginnaaw loolu maa ngi sant Iso damaa bëgg ñu ñëw après nga sant waaye sant Iso après ñu yegg. waaw Iso maa ngi sant bu baax borom baax la jàmbaaram Baye Fall la waaw taxaw na ma waa Boune ñoom boobu yaa ngi dégg ñoom Samba Idi Ndiaye ñoom ménage bu léegi sooy tàggatoo ko lim arbitre bu taxawee seen diggante ne la Liss bu Ndaw Fils d'Aldo ku nekk na pare na ñu xool leen niin ngeen wala niinew leen arbitre ne pare da ngay xaar wala da ngay dox ci kawam. ah dégg nga du ma xaar dërëm lu may xaar. boo demee si kaw xam nga liñ fay fekk. arbitre bi wane moom xoolal maanaam ñëwee maanaam xool day gën a jeex ñëwee lamb yi day gën a jeex. waaw day gaaw. waaw gën daal lu gën ma xaar mu dóor ko. waaw lamb laay def incha allah rek moo sama liggéey ah dégg nga en tout cas am nañ mbégte kontaan te bi ma la gisee
dama laa carrière lu bees tàq laaj ma mooy lan. la fausse série de Diamaguène. l'homme des grands événements. damay lis bu ndaw damay Siteu damay Gëjal Faye damay nees bu lem saar looy tàggatoo. waaw yokkoon naa la leen jagin teel a jagin bu jeex rek. voilà Liss Ndiago maa ngi woo si combat bi. ñëw na nag ñëw na. mais na ñëwaat. waaw na ñëwaat. Liss Ndiago dama turandoo. waaw di ñaanal boo ci am lamb yëpp ay ñoom Santel Junior ñoom Laurent ñoom Zé Baye Fall. jàmbaar yi maa leen di bëggee doomu jàmbur Baye Fall la quoi maa ngi koy bëggee bu baax. bàyyi ko kenn ma fiyaa top 4 bi. waaye njëriñ bi waaye njëriñ bi. wala kala. waa lakale waa ay ma kenn daal. looy wax promoteur bi. promoteur bi waa Ibrahima maa ngi lay jaajëfal. comme ça quoi maa ngi ñaanal jàmm. waaw incha allah damay jiitu sax affaire bi. mais dafa am lu ma jaaxal. waaw ki nga bëree moom moo la jiitu ci lamb. ndax bii mooy sa première sortie arène nationale te moom jot na fa bëri. loolu dara la siis incha allah da koy jàngal bëre rek. waaw jërëjëf da koy jàngal bëre. Fils de Max ndeysaan. waaw grand frère bi baax na yaa ngi ko tay jàllale waaw ñoom jëlee ñëpp waa équipe bi Père Ndongo waa équipe sant waa équipe bi ñëpp Matar Ndiaye waaw Ahmed Ginax ñoom waaw Ahmed Ginax sant tour na surtout daa xawoon nii quoi yow Ahmed Ginax Gile bu ndaw Gile bu ndaw jërëjëf rendez-vous samedi arène nationale le 6 diggante Fils d'Aldo ak Liss bu ndaw moom lañ ko nettali Jàmbaarloo TV ak Bolle TV ñoo fi nekkoon tey jii li nga xamante ni mooy open press bi xale bi phénomène la da ko laay bàyyi xel jërë ngeen jëf